jaajëfal gars yi nga xam ne actuellement ñu ngi bàyyi xel Waalo TV. ci pot jullit bi nangu chrétien bi fu mu jaar si jot. ñu def ak Belifaalu garaaw sax. ñun même boo ñu saagee du lay retaan dem suñu yoon. maa leen taal du mu la wax di bu gëm ñii maa leen taal. mais fii bu mënulee rab li lay yóbbu quarantaine. mais loolu ñi ko wax ñi si ñoom la nekk quoi ñun amuñu ko kenn problème. MC Ben defuñu rab dañuy font mais Young Boss nag mooy loolu kay loolu du dara quoi loolu nekkul dañ ko wax pour dañ bàkku wala di li mais rab moo demee noonu. rapport Galsen rapport Richard Toll yëpp xamuñ dara rapport Galsen yëpp xamuñ dara man maa fi mën rek nga mer non bul rab. rab la rek rab moo mel noonu waaw rab dafa am sax ay saaga. nga ma foog sama double vie mais mën naa la foog ci sa effet bii dafa rab da ngay ako sipp moo suñu plastique. dafa gën a tar lim si dugal du hasard si ko jóg tëcc kat job bi soppi jàngee kokki dagg boppi deret ci koppi ñëpp noppi ah. Young Boss Mr Islam and $1.